si troisième partie bi dem si wàllum software yi waxoon naan baatu software dañ si jublu programme yi bëri na bëri goo xam ne mën nañ koo xaaj bu ne am fu mu dugg pour boo ko doon wër mu gën laa yombal wala boo xamoon benn programme sax boo bëggoon benn programme ci benn domaine mu gën a yomb ci yow. am na lu ñu naan productivity software yooyu mooy bépp programme boo xamante ne rek da nga koy utiliser yow personnellement wala nga yor bureau boo xam ne royul noonu waaye da nga ko fay utiliser ngir mën a produire ay information comme bind ay lettres def ay rapport ak yu mel noonu. yooyu nag ci biir mën nañ fa fekk lu mel ne ay Word ak yeneen ak yeneen ci biir programme yi tamit mën nga faa fekk boo xam ne gratuit la mën nga ko am doo ko jënd mën nga faa fekk yoo xamante tamit bala nga ko am force nga fay. yooyu yëpp moom lañ boole di ko tuddi productivity software mooy bépp boo xam ne daa am lu lay may rek pour nga am ngay produire ay information. am na ñu naan web browser software mooy programme yi nga xam ne da lay may nga mën a recherche def ay information recherche am ay information ci internet bi wala nga dem exemple bëgg dugg YouTube wala Facebook wala Twitter yu mel noonu fi ngay aw comme exemple nga utiliser Google wala Firefox wala yeneen foofu ngay aw yooyu leen wax web browser. boo bëggee wër rek mën ngaa jël kii bi mooy kii ñu souligné nii wala yi ñu ngandal ni boo ci yóbbu Google boo ko bindee ni web browser software boo doolee télécharge mën nga ko gis. mën ngaa dem tamit image comme mu gën a leer image yi yëpp da nga ko gis ay Opera Safari Google Firefox yi yëpp di la koy indil xam nga yaay tànn bu la neex nga xam tur bi dem télécharge ko. bépp programme boo xam ne da lay may nga dugg ci internet bi comme ni ñu ko waxee noonu yooyu leen wax web browser software. am na lu ñuy wax spreadsheet software. spreadsheet buñ ko waxee dañ naan ay tabulet yoo xamante ne day am ay ligne ak i cellule ak i colonne yoo xamante ne da nga fay mën a amal ay calcul da nga koy mën a jox yenn valeurs yi mu calculer la ko comme ni nga ko gisee Excel yaakaar naa dégg ngeen ko wala ni mu amee ci LibreOffice calcul bi mu ngi ko ubbi woon nii. ubbeeku nag comme exemple nu mel ni xam ne ay kër la ay colonne yu mel ni ay ligne ay cellules yoo xamante ne exemple da nga koy jox ay information mu la koy calculer ay total yooyu la ñuy wax spreadsheet. am na si comme yi ngeen di dégg ay Excel si calculer lu mel ne ay résultats ak di ko comme ñi jaay ñi koy utiliser di xam ay comme ay prix unitaire ay prix total seen marchandise yooyu noonu daanaka Excel la ñuy utiliser yu mel noonu. boobu nag tur wi yooyu yëpp yi liggéey yooyu loolu la ñuy wax spreadsheet software. donc bu la neex nañ ko bind Google tamit xool. am na yu ñuy wax word processing software mooy yi lay may nga mën di bind ay texte def ay document texte comme ni ngeen gisee texte yi ñuy bind daanaka ay Word lañ koy bindee xam naa ñëpp dégg Word moom la ñuy utiliser yooyu la ñuy utiliser ngir bind ay texte yooyu la ñuy wax word processing software. am na ñuy wax présentation software mooy yi lay may ngay defar ay slideshow comme image bi ngeen di jàkkaarloo nii comme te ne li may wax yenn yi dama ko bind leen da nga koy dessin nga def ci photo pour yenn idées yi nga bañ koo fàtte yenn yi tamit ngay gis mu yombal ko mu mën a xam yenn yooyu yenn wax présentation software comme ngeen di déggee PowerPoint puis ñu ngi tudd LibreOffice Impress comme ngeen koy gisee nii xam te moom lañ jël def ko ay kii yu bëri nii ay slide yu bëri nii di ko jàllale par benn bu ne ak leen si bind. am na lu ñuy wax visual diagramming software di lay may nga mën a amal yenn diagramme yi comme pour mu gën a leer buñ ko yóbboon Google ni bu recherché comme yi ngay gis ni image yi comme ni mel ni yooyu la ñuy wax ay wàllum diagramme yi nga xamante ne moom dalay may comme ni nga ko gisee nii bii ni ma defar ni bi mu leen jéem a defar ni dalay may nga mën a représenter yenn information yi nga bëgg a jàllale def ko ci technique visualisation diagramming
xamante ne ay idée ngay jàll wala yenn configuration yoo xamante ne danga koo bëgg a wane comme gis nga fii yii ni mu mel machine yeeg kër yi kii ni mu ko indee nii yooyu noonu programme yi la koy may nga def ko leen wax visual diagramming software. am lu ñuy wax collaboration software yooyu mooy programme yi nga xam ne day may ki koy utiliser mën a bokk liggéey bi comme exemple benn liggéey la mën nga koo bokk ak keneen yeneen utilisateur di liggéey ci même fichier bi wala même projet exemple nga am benn projet boo xam ne da nga koo xaaj kii di liggéey ci lii kii di liggéey ci lii kii di liggéey ci lii programme yi nga xam ne moo lay may ku ne ak li muy liggéey nga koy mën a xam wala ku ne jël benn fichier même fichier bi ku ne di ci liggéey yooyu leen di wax collaboration software mooy nga xam ne mën nañ see bokk di def ay liggéey. am na li ñuy wax tamit email software mooy yi nga xam ne dalay may mooy programme yi nga xam ne dalay may nga mën a composer wala yónnee wala sax jot ay message ba pare mën ngaa yónnee waat wala ngay composer ay message di ko envoyé ñeneen ñi yooyu leen di wax email software. boobaa mën naa nekk ñu naan email client bi software bi day am client am serveur presque moom lan lay liggéey dafay liggéey mën nañ ne programme boo ko téléchargé email client bi day liggéey ak email serveur bi nga xam ne mooy liggéey ci wàllum transmettre message yi ci réseau bi pour ñeneen mën see jot. email software nag mën nañu liggéey ban exemple am na lu naan PIM mën na ànd ak email software bi day tax comme mu mën a am lu mel ni ay agenda wala ay bloc-notes rendez-vous yi nga xam ne mën nga koo def ci biir email bi yooyu ñu wax PIM comme email software moom li naan email software mën naa ànd ak li naan PIM comme email client ak email serveur comme ni nga xam ne email serveur bi nga xam ne mooy liggéey ci wàllum transmettre message yi ci réseau bi comme bu ñu war a envoyer ay message ak yu mel noonu moo koy def email client bi di exemple di récupérer di mën a lire di mën a composer di mën a def yenn yi. am na lu naan online workspace bi ma ko waxoon mooy exemple benn fichier la ñu lekk ko ci network bi mooy réseau bi mën naa nekk n'importe quel réseau mën na koo nekk waaye réseau bi gën a mag benn xam mooy internet comme exemple mën nga koo def ci internet bi man su ma ko soxlaa dañ ci liggéey comme espace de travail la boo xam ne en ligne la su ma ko soxlaa damay ñëw connecté wu sama compte modifier li may modifier keneen ñëw def lu muy def mën nañ koo def loo xamante ne ñii dañuy modifier ñii bu ñëwee ñoom xool rek leen ci mën a def waaye duñ mën a modifier ak yeneen loolu nag programme boobu noonu mooy online workspace moo xam ci serveur software lañ def programme boo xam ne loolu lay liggéey boo xam ne day def serveur di liggéey loolu wala mu nekk cloud base de service loo xam te ne benn cloud base de service ngay liggéey comme moom ngay utiliser comme Google Drive comme mën nga utiliser lu mel ne SharePoint serveur software mu lay liggéeyal comme serveur software wala nga utiliser cloud base de service comme Google Drive ni muy liggéeyee mu ne mën nga faa denc ay programme ñenn ñëw di mën a modifier ñi télécharger rek la ni man wala nga def fa programme boo xam ne xool rek ngay mën a man doo mën a télécharger ak yu mel noonu comme ni muy doxee day am exemple serveur ak client leeraloo nañu ko bu nee workspace serveur mooy moom fa la document yi di nekkee wàllu utilisateur dafa lay nekk permission yi waxoon na lan ma permission ku ne lan lay mën a def foofu lay nekkee moo tax bu dee loolu la serveur bi di liggéey client software bi moom boo ko amee day tax nga mën a lire wala nga mën a modifier boo duggee ak lu demee noonu. am na lu naan remote desktop bu ñu ko waxee mooy day may utilisateur bi mu mën a connecté ci beneen machine awee ko ci network bi wala ko awee ko ci internet bi loolu mooy remote desktop comme bu ma bëggoon a connecté sa machine yow nga nekk faw loolu la naan remote desktop. bu dee screen sharing software mooy programme yoo xam ne moo lay may ngay def screen sharing mooy damay partager ak yow sama écran rek comme remote desktop de waaye sama écran rek ngay mën a kii comme bu dee remote desktop mën naa dugg sa machine dugg sa souris bi ma mel ne maa yor machine bi waaye bu dee screen sharing moom li muy man moom kii rek lay man comme gis écran bi noonu rek foofu rek ngay mën a yam waaye doo mën a def benn interaction ak ci biir machine bi moo tax léeg-léeg nga dégg IT support boo xamante ne
comme support nuñ ko waxoon dara yàqu sa machine wala dara nga woote fenn ñi nga xamante ne te di dugg sa machine régler la leen yi saa ñuy ñëw sa kër loolu la ñu wax comme IT support yi nga xamante ne remote la. am na lu ñuy wax tamit instant messaging ak web software yi ñuy wax yëpp nag ay programme la. instant messaging bu ñu ko waxee mooy bu njëkk yi nga xam ne dalay may nga mën a communiquer ci temps réel ma envoyé message nga tontu ma direct nga envoyé ma tontu la ma envoyé nga tontu ma noonu ak message comme email moom moo gën a gaaw email pour nga xool comme email ni ma lay envoyé message nga tontu ma même kii la waaye email ni bi jeexee texte message yi instant messaging moo gën a gaaw. moo tax bu njëkk lire nga si daan man envoyé message noonu ak envoyé yenn comme lu mel ni ay photo mooy file attachment yu mel ni photo yenn texte rek ngay mën di envoyé waaye fi mu toll nii li naan instant messaging moom dafa yombal mbir yi ndax day ànd ak vidéo ak voice call da koy àndal li naan vidéo ak voice call maanaam mooy mën di woote di la mën a gis ko xool comme exemple bu njëkk lii ko xool ak Messageria beeg Microsoft yu mel noonu ay 2009 bëri woon na fi lool comme boo xoolee photo bi xam naa ne bu dee xamoon nga ko da nga si xam dara donte instant messaging am na ñoo xamante ne li ko remplacé fi mu toll nii moom leen di wax messaging app yi mooy ay WhatsApp ay yooyu noonu donte am na ñoo xam ne dañ ko si jéem a boole am na ñoo xam ne dañ ko si jéem a boole donte am na tamit ñoo xam ne dañ koy jéem a tàppale waaye nga xam concept rek mooy bu ñu nee instant messaging mooy envoyé message bi comme communiquer ci temps réel bi noonu ak gaawaay gi mi gaaw noonu ma envoyé la nga tontu ma envoyé la nga tontu na boo comparé ak email moo gën a gaaw ak email moo gën a noppale tamit ci benn côté. bu dee wàllu web software bu ñu ko waxee mooy VoIP mooy voice mooy kàddu nga awele ko ci internet protocol over internet protocol mooy lan mooy exemple moom la ñu wax ba léegi IP téléphonie bokkut ak comme ma jël sama crédit di la woo nga may tontu noonu waaye moom day jéem a jël sa kàddu soppali ko benn signal ñu naan ko digital signal awale ko ci IP li naan internet protocol boo awee comme maa yow bu ñu bokkoon ci benn réseau mën nañuy communiquer moo xam ci internet wala mën nañuy communiquer loolu yu ñu koy may mooy VoIP mooy VoIP voice over internet protocol day yombal service yi comme exemple boo demee ci yenn société yi sans ngay jël comme exemple di jël boo bëggee woote ngay jël sa téléphone di jënd crédit di woote di yóbbu xaalis bu bëri boobu noonu kii moom bokk leen même réseau rek moo xam même réseau bu mën a nekk li ngeen mën a jokkoo ak sa kàddu awale ko ci internet bi exemple bu ñu jëloon exemple internet loolu la naan VoIP mais bu ma tudd mos nga dégg baat bi wala sax kii nga ko mooy sa kàddu bi rek comme saa ma jënd crédit di la woo yooyu noonu bu ko joxee exemple noonu rek sa kàddu bi da koy awale ci signal la koy def comme ça signal la koy def awale ko ci réseau bi mooy boo xamante ne day jox internet protocole nga mën may dégg ma lay may dégg yuy jokkoo te frais yi di gën a moyen muy muy gën a yombal kii bi tamit comme lu mel ne ay service client ak yu mel noonu. am na lu naan vidéoconférence mooy bu njëkk dañ daan daje ci table yi di wër noonu ku ne toog fenn léegi bu doon jamono dafa toll foo xam ne dañ def vidéoconférence yi mooy da ngay toog sa kër ma toog sama kër keneen toog këram ñu créer benn meeting room mooy ku ne damay mën a dégg ma lay mën a dégg ñu mën a gisante di mën a envoyé ci biir di mën a def screen sharing ak whiteboard présentation di mën a def présentation di mën a partager ay fichiers yooyu yëpp da koy mën léegi-léegi sax mën naa ànd ak ay vote yu mel noonu comme def lu mel ni benn vote gars yi nekk ci kii bi di voter comme Zoom yaakaar naa dégg ngeen ko loolu mooy vidéo conférencing mooy ay software yoo xam ne dana may utilisateur bi mën a créer benn virtual meeting room mooy day mel ne benn néeg la nekk ñuy def benn meeting waaye virtuel la mooy néegu dëggantaan daal ku ne day toog sa kër di ko def am na lu naan téléprésence moom bu ñu ko waxee mooy mën nañ ne vidéoconférencing bi moom lañ développé mu gën a am qualité xam te ne da ngay koy mën a taal HD ko xam 4K 3D yëpp da nga koy mën a taal mooy ëpp doole day mel ne jëmm ji day mel ne day ànd ak yow daal day mel ne jëmm ji day mel ne maa yow rek ñoo bokk nekk ci même néeg bi ndax leeraay beeg qualité bi ni mu mel qualité bi mu yoree noonu nag ak li mën a def ak leeraay bi
ak apparence bi mu joxe effet yeeg yooyu yëpp moo tax mënu naan ko téléprésence. comme loolu la ñuy wax téléprésence boobu la ñuy wax bu njëkk bi la ñuy wax vidéo conferencing. yaakaar naa fi mu toll nii vidéo conferencing ak téléprésence siiw na sax ci jamonoy corona bi. moo tax yii ko boo koy def day soxla woo bandwidth mooy bu nga ko doon wax day nekk comme mën nañ ne bandwidth bi nga ko doon wax mën nañ ne benn qualité bi lu doy ci connexion boo xamante ne day tax jokkoo bi gën a neex. boo yoree bandwidth bu tuuti rek day dagg wala muy yéex ak yooyu noonu te lii nii ak qualité bi mu laaj ak yooyu day laaj connexion bu am doole. lu ko may day am ay latency yenn tardement yi di am ci bu ñu wax ak yu mel noonu. bu dee nag waxoon nañ productivity software lañ waxoon léegi-léegi mën nga soxla mën ngaa nekk ci société boo xamante ne day soxla yenn business yoo xam ne ay programme yoo xam ne pour business la moo xam ne da nga koy jënd wala deet. moo tax business software dañ ci jiital lu mel ne desktop publishing software. mën nañ ne ay programme la yoo xamante ne mën ngaa def day ñu comme word processing boo xam ne comme word la waaye ni muy defee mise en passing bi koy waxee noonu mise en page bi ak yu mel noonu ak qualité bi muy am boo ko implémenté mooy gën a professionnel moo tax yooyu dañ koy wax DTP mooy desktop publishing software. mën nga koo wër fi mu toll nii programme yu am doole la donte yu si ëpp wàllu business la wax nañ ko sax yoo xamante ne wàllu comme mise en place yu jëm si wàllu téere magazine web page yu mel noonu mën nga ko fa jëriñoo. fi mu toll nii boo ko bindee Google dina si indi yu bëri. am na lu ñu ci wax tamit graphic design yoo xamante ne lay may nga mën a manipuler defar yenn modèles yi yenn images yi si wala yenn modification yi ci machine bi yooyu la ñuy wax graphic design. loolu tax ñu naan la graphic design yi lay may loolu dañ koy utiliser ak lu bëri moom ak li naan DTP mooy desktop publishing software moom ak web design software yooyu dañ leen di utiliser ndoo lu bëri. graphic design nag bëri gi mu bëri ak ay xeet moo tax am na ay mën nañ koo xaaj mën nañ ko classer ci comme ni muy ñëwee. am na yu ñu naan yoo xamante ne dañ koy wax digital darkroom project mooy produit yi nga xamante ne day may nga mën a manipuler ay photo day may nga mën a manipuler ay photo. exemple manipuler ay photo comme ay Photoshop moom Photoshop xam nga ko jël benn photo montage ko créer yenn kii yooyu ñu wax digital darkroom project. am yoo xam ne day may digital yeneen yi am na beneen boo xam ne dañ koy tuddee digital paint project nga xam ne dalay may nga mën a dessiner ay bitmap artwork. bitmap bu ñu ko xam ne nañ ne photo yu ndaw la wala format boo xamante ne mooy amal moom lañ tegale pour am photo. bitmap artwork ko boo ko xoolee exemple comme buñ ko defee nii pour bu dee yàgg nga gis lu mel ne ay photo sofa gi mel noonu buñ duggee pour bitmap artwork ko gis nga ni mel ni gis nga photo yi comme ni mel ni yeneen wax bitmap artwork moom day sukkandikoo nag si li naan pixel bi créé day li naan pixel ay kii la pour que mën nañ ne yu ni natte la pour créer photo ay pixel la moom lay utiliser comme Corel Paint ni mu koy defee. lu tax bitmap lan ràññalee bitmap artwork moom point yi mi tracé wax nañ ko léegi valeur couleur yi lignes yi forme utilisée yooyu yëpp da koy garder ndax pixel la koy natte. wuuteeg Vector Based Line Art bi nga xamante ne moom nan la sax moom yaakaar naa nga fàtte baat bi tur wi laay fàtte xam naa dina dikk waaye ñoom ñaar taxuñu ko sore waaye moom li nga ko gën a ràññeele moom boo dindi woon qualité bi ak ni mi mel boo ko wàññi woon photo yi qualité bi du changé du am ay modification du am benn losis. boo ko teg comme exemple nga doon jël digital paint project bu doon moom la moom boo ko wàññee ngay gis ne affaire yi mi ngi changé bu baax comme Illustrator ni muy defee Illustrator drawing project moom la koy def. am na lu naan 3D wala animation package yooyu la naan digital yi nga xam ne moo lay may ngi créer ay digital film wala amal yenn affaire yi si vidéo yi wala film yi yooyu la ñuy wax motion picture moom la ñuy wax film ba léegi
wala moving picture yooyu yëpp yi nga xam ne moo leen may amal yéen effet yi defar ay 3D yu mel noonu ci jëm ci wàllu film digital film yooyu leen wax 3D animation package. kon fii ni ko waxee ni yëpp ay façon la yoo xamante ne pour ci wàllu graphique design la waaye bu ne rek am na lu ko tax a jóg. am na lu naan computer aided design bu ñu ko waxee mooy dalay may nga def ay dessin ay schématique yoo xamante ne day tax boo doon produire dara wala ngay wane dara comme idée bi gën a egg si ñun rawatina li ñu ko gën a ràññeele comme nga def ko ak 3D comme photo yi ni mel si yow gis nga lii ni mel wala boo doon defal lu mel ne plan kër defal ko la nga xamante ne da nga naan la buntu bee nekk nii boo doon expliquer ni jàddu kër bee nekk nii yu mel noonu yooyu leen di wax computer aided design software. loolu dañ koy boole yu bëri li ñu naan computer aided manufacturing yooyu mooy lan comme exemple bu ma ko dessiné woon nii ba pare comme defar loo xamante ne moo war a yett fii nii naan nii la koy yette comme taille bi nii la koy yette nii la wala tollu bu leen pièce la ñu ne pièce nangam moo ko war a yett du ko wane noonu yooyu la ñuy wax computer aided manufacturing xam ne da lay dimbale nga mën a xam comme yettaay bi ni mu tollu nan la war a mel bën bi fii nan la war a mel nan la war a wenge yooyu yëpp xamante ne da la koy defar comme muy yëngatu yooyu la ñuy wax computer aided manufacturing. am na lu naan projet management bi ñu ko waxee mooy exemple nga am benn projet nga dem xaaj ko comme yaa ñetti nit yéen a koy def exemple nga xaaj ko ñetti xaaj yoo xamante ne ku ne da nga koy jox wàllam ba pare di mën a suivre ku ne fan la toll ku ne def na nangam defut nangam lii la war a def ak yooyu noonu yooyu la ñuy wax projet management gestionné projet yi comme Smart Sheet wala Microsoft projet ni nga koy defee. am na lu ñuy wax tamit accounting commercial yëpp ba léegi yi nga xamante ne dalay dimbale yow mi nga xamante ne yaa nekk sa benn société exemple mën naa bañ nekk sax lu mel ne benn société nga mën a li jëm si wàllu financement wàllu commercial wàllu ñi ngay jëfandikoo ak commande yi nga yore lu jël wàllu comptable payeek yu mel ne yooyu yëpp li la koy defal yooyu ñu wax accounting commercial software comme ni nga koy gisee si li ñu naan corporate and small and medium sized entreprise yu ndaw yi rek ak yi dig doomu yi nga xam te ne mën nañ koy utiliser ngir xam commande yi ni mel ñaata lañ gagné def ko ba pare def ko rapport nag dañu rapport boo xam ne dañu xam leen gagné lan la liñ perte lan la ak yeneen ak yeneen yooyu la ñuy wax accounting commercial. am na lu naan commercial software di jëm si loolu lu naan customer relationship management par exemple ci wàllu marketing la gën a jege comme exemple programme boo xam ne da lay may sa clients yi nga yor seen email seen numéro téléphone ñii mooy samay client di def loo xamante ne daal boo leen contacter ak ñoom day gën a yomb ba pare di lay dimbale ngay téye say client ak yu mel noonu yooyu leen wax customer relationship management. am na du yi rek am na yeneen programme yoo xam ne da lay gën a dimbale ci wàllu marketing yi pour xam ko la rek moo tax ñu gën a yaatal ni am na lu naan database software mooy lan comme exemple yow boo doon dugg si Facebook nan ngay def da ngay dugg sa nom utilisateur sa email ak sa mot de passe nan la Facebook xamee ne mu ngi fi loolu dañuy wax database software am na fu ñu koy denc kon database software ay programme la loo xam te ne mën nañ ay programme la wala lu lay may loo xam te ne da ngay mën a denc organiser récupérer ay information comme exemple boo amoon ay clients yu bëri wala ay non utilisateurs yu bëri nga denc ko fa rangale ko comme ay raccord la ñuy wax comme ay raccord te koo sa bëggoon a wër mën nga koo wër bu yomb wër bu gaaw lu mu bëri moo xam ay 1000 la ay millions la lu mu mën a bëri day yomb si yow loolu la ñuy wax base des données ay base des données comme fi mu toll nii si non utilisateur yeeg yu mel noonu yi nga xamante ne bu ñuy connecté wu moom lañ dugal yooyu yëpp am na base de données bu ñu koy denc moo xam Facebook la Google la wala nangam yoo xamante ne foofu lañ koy tegale comme ni ko Microsoft Access di defee si Microsoft Office. am na lu naan wàllu business spécifique mën na ne mooy lépp loo xamante ne si gàttal mooy lépp loo xamante ne rek day tax sa liggéey di dox produire software boo xam ne dangay liggéey si benn project wala si ay benn produit wala si ay produits yu bëri comme exemple bu noonu kii day jaay ay kër comme tabax kër kon mooy business wax kër lay def pour mën a jaay ay kër loolu la ñuy wax si gàttal line of business. bu ñu koy waxee si société nag mooy lépp loo xamante ne rek exemple day tax benn produit bi wala produit yi may defar
di kii daal ma xam affaire yi nu mu fay demee ngay mën di liggéey ak ñoom di xam te business yi lan dafa soxla transaction yi ak yu demee noonu. lii moo nekkoon vidéo tey bi di saak seen abonné seen YouTube bi bu dee amul dara lu si leer ngir yàlla mën ngeen ko def ci commentaire bi dinañ ko tontu partage vidéo yi ngir ñeneen jariñu si. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.